bede yok borom am law may ga di jallu ba ni doy lo saburo no ziarna ni andak yow gay salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha illa ya moraw yu jantabe salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha illa ya moraw yu jantabe gay wax len salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha rabb ya moraw yu jantabe salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha rabb ya moraw yu jantabe billahi salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha rabb ya moraw yu jantabe ala sayyidil wara mam limam la ilaha rabb ya moraw yu jantabe do yow defena ne kuy layante yugo ko rek te do ko yek defena ne yugo dara te defena lay di dik yek layen yep defena ne si wayil wax ñam bo bat bo mo len ci gëna neex te bat bobu mo x allahumma salli ala sayyidina muhammadin ñoyam mo x il fatihi lima ughliha wal khatim lima sabaqa ñoyam mok nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim ñoyam wa ala ali haqq khadri wa mir azim yol bi ngay am fof ci demb boko waxe ci fi yalla double lako salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha ram ya moraw yu jantabe salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha ram ya moraw amna bat bu ci baye amar wax legi da ngeen di deg ñuy wax ne ku siyar sa xol do to day toy dedet libas waxul mar aw mar du bawa mar da fay dex xol mu ne aw mar mar aw aw ginnax la mar akam lali yoyu ay ginnax genre libu xam nam ko day bawan bu departé fele ci kaw day bawan rek du wacc mu ne kon ku siyar sa xol mu ne baye lay ku la siyar sa xol dootu wo day toy ñu nek lu tax mu ndax maru maru mbikte ak maru ngeenel wa cey bawar waye bu fekke aw mar la aw mar bawana ci xol nga de faw nga nané te ñun marunu dañu am lu fess sunu xol muy sayyidina limam te mbeugel wo ak ci fel gogou moy bawar ci sunu xol mu ne ngir mar wa cey bawar waye ku yaakar ci yow do soy ba delo ak merum merum aw ma nak mo gëna bon seti am yaakar bugu baw seti ko fek la nga yakati mom newufa nga ñew mu ne la new fi nga gëm woné sax new fi nga yakati ne mu nga fi ngay delok merum awma awma merum awma mer mi nga mer aw aw limu la ne awma motax nga merk waaw mu ne bay lay ku yakati yow du soy bay delok merum awma waaw kon bay lay rek mo jara yakar nanu gën di fedeli sunu yakar ci bay lay nan di gën di fédélé sunu ngëm ci baylay nan di gëm di fédélé sunu bëgg ci baylay motax mu ne ku yaakar ci yow do soy ba delok merum awma salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha ram ya moraw yu jantabe mu ne kon julit yeen ñi gëm baylay mu ne ba paré deggal sayyidi mu ne am ngeen lu bari kilo baylay wax nak ci bu mi oté ne kilo kabaleen ko xommi kilo moy am lu bare ba saxal to ci ken dara wa mu ne yeen julit yeen ni gem bayila ak gem seydi mag ni da na wax ne du ligeyam nday du wursugu reuy du tele te xey taxani foru ñay ma dogal borom la bayila ne ma dogal borom la mu ne kon julit yeen ni gem bayila ba pare deugal seydi kilo ngeen ku ci wessul buntam ya boy fugga moy ube salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam limam la ilaha ya moraw yu jantabe mu ne boy fugga moy ubi lutax da ngay fex nga am refet ngeum ci bayilay moy ki jema roy jiko
waxew yiw jefew yiw mandu le gën ci talibé salatan wa tasliman ala sayyidil war imam limam layam ya ba bu fekke da nga bëgg jot baye lay wala bëgg fëgg mu ubi mu ne yeen ni gëm baye lay deugal sayyidi kirin ku ci wessul buntam boy fëgg mu ubi rafet ngëm rek moy tax bo fëgge baye lay ubi way bu su ngëm rafetul do japp do julli sa koor normal sa azak matul sa jaamu yalla matul mune yow sa ngeum rafetul mune da ngay jema roy jukkom dekk bo jema roy jukkoy baylay yoy yep def lay yomb pour nga jaamu yalla bax baylay dafa dal wax nan balen namay jew jew len ma balen namay tok la jew sina limam ne jew liñuy def ni jew baylay la ndax acci ak mbaxam rek la bay amar deewon bobu legi ñun ci lañ ne bobu legi lolu moy jew baylay mune balen namay jew len ma mune yeen ni gum baylay rek deugal seydi kilu ngene ku ci wessul buntam boy feug mo ndax rafet ngum ci baylay moy ki jema roy jukom ñu ne ko lan lañ ko roy mune waxew jefew yiw waxew yiw mandu mune le gën ci talibem ñu ne ko libas loñu ci tegal mune bu len fen bu len jew yeen bu len bok ci ramba li baylay di diglé ngogu lolo di jallu ba salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam liman ya mara wa lolo mo yakaduna motax li wax ne bo len beugé parce que bayamar wax naka way way wi dafa histoire bu doy war la am motax ken du ci dug ndax histoire ba namu demé won wayé bat yi mu utiliser dafa am ñu muy waxal ndax ñi andi won histoire ba mu bëgg leen dello ci ngëm baye lay dello ci leen ci sangam mu ne bu leen fen bu leen jëw bu leen bok ci agaram baaj ndax li baye lay di diglé ak diko wax mu ne lolo di jallu ba ñu ne ko li wax ndax fofu ngey mu ne di leen xol ci seen mbokam julit xol bu té bu ba li baye lay di diglé ngogu lolo di jallu ba liman ala sayyidil wara mam limam layam ya maram mune itam di len wax ci sen bokkum wax bu tey bu baax li baye lay di diglé lolo di jallu ba tasliman ala sayyidil wara mam limam layam ya maram mu dal di wax ne ñu ngi gëm limam lay mini yalla jallu ba ku dem pencha may layo da nga wetti wote ba ala sayyidil wara mam lima lay ko ko ba dafa lu doy wa mune baye lay xam yonu jallu ba yonu jallu ben la bu yonu jallu ba mune ben la in wa faytum udkhilukum tariqatan najah dinaay wax ci classe yi may jangale khutba bi man len tariqata naja man ka jang fi ci amerique baye lay neena bo len matale ma tek len ci yoonu muccu wi len yob aljana te tariqata naja bo ci nekke da ngay am issue de secours chaque instant moy bu nekk ci wax nekk ci luyu nekk ci njuk tout temps yeen ñep da nga neena yeen ñep da nga ni dawal kuy dawal ba exti feu rouge bu feu rouge bi takke am da nga wara taxaw mais bo nekké ci line bi nga xamantene mo nek right même bu fa rouge bi také bo xolé auto ñewul ba nga jall mais bu bo nekké côté left bu fa rouge bi také auto bu ñewé bu ñewul yépp mëno jall left da nga war taxaw lolu daf lay jangal né bo nekké ci yoonu juk nek ci yoonu bax da ngay dem rek mais bo nekké ci yoonu left ak lu mën ti xew do dem yoonu jallu ba nak moy right bo ci nekké tout temps rek da ngay dem motax baye lay né bo len matalé ma tek len ci yoonu djub li bax ñing ni yoonu djub bo baye lay rek moko xam nang xey mëna xamé moy nga jang ay khutba di gëstu ay jëfëm di gëstu ay waxam limu la digël limu la téré lu ci né rek nga tek ca fam numu ko bëggé baye lay néna bu amé boy faatu malay bo faato sayna limam néna buñu lay yikki sax ca ba ngay sukurat baye lay néna damay téw sukura neena fa lay tambalé tew fu metti ma tek sama loxo mu sedd fu tang ma tek sama loxo mu sedd mom sayidina limam neena
su malaakal muti di ñew do gis malaakal muti man ngay jakarlo xam nga jakarlo ko bëgg wala jakarlo ko yaakar jakarlo ko sop mbëgg mbëkte ngay am mbëkte kessa ngay am jakarlo mu wuur nañ sa soono si te fe nak mbëgg na ci mom dang kay tok diga xor rek bañ na way xol bi ha du doy ngani alaay bëgg rek sa sëriñ ku fu ciir usul lay ne won jëmet fi wala sëriñ ablaay ne jëmet fi ñom dem nañ wala khalifa bi ne jëmet fi wala cheikh mbacké ne jëmet fi tay lumu waxtu ñep doot ñu xol ken ñep mom lañu jakarlo ndax tiafel ak mbeugël sa xel di dal ngay am yaaka ci ñom bay lay na nak neena bo tollu ci sukurat may tew man sayidina al-imam malaakul muti bu roccu rog do ko gis man ngay jakarlo mbay kën dëk moy ki wessul buntam wa in wa faytum so len matalé neena may ñew tew période yu yep di jëflante ak yow do gis ken bobu jëk xam ngeen ma gën layen kuy gën aduna da nan bay lay ngi tok wala ñu nan sayna isa ngi tok wala ñu nan sayidina ma ndono ngi tok wala ñu nan man de ah xatu diiw momay xej ci mag ni parce que ñoñu dañuy jakkalo ko yow di jëflante ak yow waye njabot bi tok gis ñu ku ci ne rek amana ci ñun ku ci ne am nga dund nga ci sayay wala nga dund nga ci sa pap wala sa mam wala kenn ci famille di gën aduna wala ko xam muy ngeen di jaxlé mom jaxléwul ndax mu ngi jakkalo ak baye lay wala mu ngi jakkalo ak seydi wala mu ngi jakkalo ak manjon wala mu ngi jakkalo ak babakar wala mu ngi jakkalo kenn ci ñom ki mëna am loolu moy in ba feytu bo leen matalé baye lay di ñew way so matul baye lay xul ak yow dara baye seydi ciow dañ ko laaj ndax ki juddu ci layen te joon lu werd ab layen la wala bu jëlé wa dama tax mu nek layen mune bu jëlé werda ab layel la su jëlul werda doomi layel la wala soppé layel mune ki tok sama peron té limay diglé mu juggé ci sama mam té défoko sori nga man nik tol ka né Casamance mune ka né Casamance di jëfé li bay lay diglé moma gëna jëgé ki nék sama peron wa lolu nak nañ ci gëna farlu mam ji ni mu koy wax ci ñaan mam seydi werda wi ñi ko jëlul nañ ko jëli ñi ko jël tam nañ koy jëfé wax bu yakku dinañ koy wax ne soko manul so amul jot def ko ben non ci bes bi so amul ben non ci bes bi def ko ben non ci wer bi so amul jot ben non ci wer bi def ko ben non ci admi so amul ben non ci admi def ko ben non ci dund man dama na sukurat mam tew mo dem na sukurat mo gëna metti juroom ñaar krap yi def taw bay lay garantie lolu juroom ñaar krap ñu def juroom ñaar krap dak ko sawr bu mo ko ñu depp do lo ba nga sedd bu ñu na sukurat mo gëna metti sedalo li mo wax bu ngeen ma gëme tawat matal seen sukurat do ngey wallahi wa usulukum suulul malaikay ni ajum ñara ma malaika bi day basulé ci ma gis ko jarna gëm wallahi jarna gëm usulukum fi yawmal bahsi bis bu ngeen dekké wax de turat su su wëndé li ñu and ruusikum inda suqi khalaif sawr muy bax ajina reer ko netal sa bop ne bu len tit ngeen ma gis usuru ko fisrat ba ngeen tegi sirat bo modi hun alamat di jannam ma ñew ba ngeen tak seen soxna ba final ba sa sel ma sepp len na nu ngeen def ina alhamdullilah rabbi ina bah mam wallahi deug la xolal lool rek may ki la garantie ba na bu ngeen deme ba ta aljina nak lal bu nek dinam timir jindi xalam usuru mawf وأبواب موضوعة ونمارق مخصوصة وزرابي مخصوصة. لا بركين تبي. بركين تبي. سهنا يينا بقول أصلاً سهنا يي. نيرد خنا جات يا. وما كوي ما هين لا. لحسن سهنا يين لا فدرة جلك. خنا جات ياك لا ترى بعد ياك. بجوب بجوب من الجماعات أو أو. ولا يا ولا يا. سهنا يين يين تبين لا بوجاك على نيوم دعك سيرت نيوم يسيرت يوم. نال أخي بوكا نال أخي بوكي. bel bas kenn ko sunana def kay dal wallahi kon amul ay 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 lo te neena aljana li geuna new ci jabar temeri jabar mo ko fi geuna newle wa ki geuna newle ñi ne 700 wa ñun goor ñi yalla ñu bëgg nak wa yalla ku lu bëgg la non non serigne bi ne ndax fofu amul stress seyna limam dafa am lu mu wax ci khutba bi mu ne kep ko xamantene baylay neena kep ko xamantene alayhi salatu wassalam da nga jël sa diine rax ci bida ak njibar bida moy lu neena nga bëgg sos
ta mom andi ko fi won wala sa aduna bepp alal jo am njibar ci njibar nga def bayilay neena do nan ci digu kawsaraba mune te digu kawsaraba ku fa nan doto mar mune bo fa nané lek ci resu bahmoud bi kérok la iñan di leñ ci xol yep soxot falay deñe stress bi nga laaj bayilay neena bo lek jessu ban nan ci kaas bi rek lepp luy problème lolou motax jigen ni di kaas liñuy kaas ni dul am parce que buñ nané ci nonu lek ci res wi firangal day dej ken do lu fi yow da ngay gis sa wujje di ko bëgg di contane di ka laaj ndax sa way ndax yow la jaar bik ndax fi mu jaar ci man bik ndax la motax ku ne da ngay yiine sa morom aduna li tax yiinte amul dafa am lumbu bu ne sunu deun baye alayhi salatu wassalam dimba muhammadu bushir ne suqa an sadrihi wa ukhrija minhu mudghatan inda ghasliha sawda neena dimba yalla dafa yabal jibril mikael asrafil azrail ñu dabk ci digg makka danel ko opere ko gil deun ba xotti genne lu ñuul la ca ne raxas bamu set def ci ay yef kasta tejaat motax dawul mer motax soxorul won motax iñanul won motax bonul won motax dawul def lu bon bimu delusé fi ci yof bayilay bimu amé 18 ans lak avant mu wa 18 ans lak yalla def lolo serigne saxé neena wa kan tafsir ibrahim ash-shahidan lima fu'ila neena bi yalla xoti deunup sayidina limam tay ci yof mune tafsir ibrahim benga moko sédé ndax boba dafa nek yof ci tafsir njagege di jang bayilay alayhi salam am 18 ans tafsir ibrahim nga am 15 ans né nit ñi fowé di fo bayilay da nan fo sabien wala kan bu ko mëna fo mu kiss may fo goor daxanté football doranté bëré tout sen jamono bëré mu amon ndax bayilay fo mom dafa xawon doy war mam ma ndaw diouf mu nga dëkk yof ci tongor moy mami cheikh bobu ngeen gis ci yof khadija mbake mansour diouf mamam ak moy mami tibit soxna sox may mëna diouf tamu nekkon soxna ndion ciow moy sen mam néna dañu tok ci yof nek xalé bayilay di bëré ak ñom bëré neen di bëré ak ñom bayilay kumu songol rek yanu ci kaw dur ci suuf kumu songol yanu ci kaw dur ci suuf mune ma baye ci xel jek di xol sayyidina limam am kumu bëré koku songol sayyidina limam baye mam ma ndaw diouf neena ma tin gis bayilay bop ba dem jurum ñaar asman ma seug gis bayilay bop ba tank yi dem jurum ñaar suuf ma xol jëm jib ñu bind ak alcorane mu fess ba mu fess mune bu ma xolé tin gis lol na ci limam ciow bayilay di kamay nopp ciel imam ciow bu xolat tanke bayilay di kamay nopp mu xol di yaram bi ne ciel imam ciow bayilay di kamay nopp bayilay beure ba dan koku dal di ñew nek dama ngi beure degal nga na ciel imam ciow lu xaw mu nek dama xol nga dem asaman man ciel imam ma xol sa tanke dem suuf man ciel imam ma xol sa dem ñu bind alcorane man ciel imam bayilay nek bop juroom ñaari asaman tanke juroom ñaari suuf yabul war way bayilay lu mu daawul wax sa fas ndax ken antanuko mam yorondela ba bayilay di dekkal ci no baysil la ca yoon wax bayilay fan yo dafa amé tank bu metti lol ba newi ñu dem ba dexu gi nek fele pont keur alhadj abdou fofu num tudde fofu tilen japp fofu reprimandel bayilay ñew ci dex gogou di bëgg jalla mam yoronde nak limam sa tank day metti e way sang bi ñew ma bor la jalla dex gi bayilay nak yoro a bax way bop juroom ñaari asaman tank juroom ñaar suuf ala yabul won way gëmaleen ñu gëma xepi leen ñu xepi daldi jalla dex gi ñi neena ñu def ko xous way tankay toy bayilay mam ma ndaw diouf wax lolou bayilay ne ko man kenn mënu ma yek kenn mënu ma dal ndax sama jëm ji juroom ñaar asaman tank juroom ñaar suuf li nga gis nak bu ko wax kenn tank wotewuma nek nak garantil na la bis buma gëni aduna nga gëni aduna fañ may denc ci penku bi yow dañ lay denc ci sawbi digënté bob ku fa sul nga dem aljana motax yof jaru ñu leen xass seen wedd bayilay parce que bayilay leen garant bayilay daana wax naan fi la yalla togg gi yakk ka fi sefe ka fi seddel ka fi bu yalla namone seen ak fand yof yalla duma fi yoni bi baye bi mu bi lolu amé ma tafsir ibrahima benga neena ma jekki rek gis bayilay ci bir xalé ni ñi fowé rek mel lañ ko écarté bayilay dama neele jekki essel wacc jugi asaman am ñu wacc jibril wacc mikael wacc asrafil wacc azrail wacc ñu jël bayilay taf ko rek dal di ko danel mu ne opérer di jël ci deun bi di génné di def ci ben peñé ours di génné di def ba mu jeex ñu jëlat benen peñé génné di sol
yor neena ñu ngi ay ay serviette yo xamanteni kenn xamul nu rafet yor ay peñ yox de kenn xamul nu rafet di jël di duggal ba mu fess jibril dal li xol ci digënté dënd bi ci kaw fi ba ci xol bi mu gis fa ben tombe bu ñuul mu ne mikael xolal digënté xol bi ak mbagam di jor bi mu xol ne ka lool la fi gis asrafil xolal fi mu xol ne ka lool la fi gis azrail xolal fu ak suuf mu lool la fi gis jibril ne bayyi leen ko ci di ni lepp lo xamanteni day tax du mer du sangam waye lolou dañ ko ci baye ndax kilifa gu ne amna lolou sa njabo di ragalé mune buñ ko dindi wul won baye lay ni dañ kay ñëmé ta baye lay minal malaik arba ah ci la ko dindi kéro suma mikael asrail wa asrafil wa harju kullahi wallahi bin wallahi kéro lolou genn lepp ndax lolou ndax baye lay rek la moko am motax ci aduna dawul mer dawul gedd dawul xulo dawul am problème lo ko wax bal na la ko ko togn mu bal ko ko ñaan may ñun nak dindi ñu suñu boss motax ñuy am yefi nit di mer ak di sangam fan lañ koy dindé nak moy buñu démé ba al ba jall fi ka bay amar wax yépp ba et cetera ba jall ba dem ba buntu aljana réception bu mag bobu ngay dégg libas nan ilay nay pé ba nuy saka table jann ak mam firdausi contane ngir ñun ñi bëggé ñaari lér su ngeen yébo maré am ngeen mbeur fa diwan mu né kérok nak bay lay né rasul mahmoud lañ leen di ba lañ leen di berndel buñ ko lékké ba paré ñu jël ndëk ci nani aljana jox ñuko ñun sulu boss doora deñ ñuy tabbi aljana udkhulu fiha bi salamin aminin yalla ne dugg neen aljana ci jamm ak salam mbagnel deñ nonel deñ iñan deñ soxor deñ motax wujju du fa am motax yoy yeb du fa am kon dak lolu lañ non doli rek di neen fatali ne oman cheikh ousmane lay mu ngi ñew ni ko baye amaru xale inshallah wa monsieur gën ñoko ay daaira bu bess lañu koru daw lañu sasu ba ren ñu am 1 an jël programme bu toll nonu di ay jambar ñu ngi ñaan ñun ñepp ñu def ci suñu pass pass def ci suñu yene def ci suñu farlu jappale leen ci lepp lu ñu man ci financièrement ci moyen bi ak ci dem ak ci lepp ñu jappale leen bulul ñom cheikh ousmane jarnako ndax mom ñukoy defal ku nekk ci xanaak yow bulul dara cheikh cheikh mbacke mi joge senegal di ñew jarnako ñun ñepp nañ ci wacc yalla nañ ci yalla yobbu ak jamm ñaanu sayidina ma ndjon inshallah rabbi dans 17 jours la dinañ ko magal buñ ci joggé une semaine après ñaanu sayidina ma ndjon ñaan señal ay waaw yalla naka yalla doli leer ñu ngi koy fatali ñepp ñu wajjal ko bay amar ñu ñaanal ko yalla yalla naka yalla doli wer doli ko jamm doli ko sutura ak xewal señ taala yoy tam ñu ngi lay ñaanal yalla naka yalla doli wer yalla naka yalla doli jamm fa deug yalla ku teddal ku bax ku bëgg njabot ku bëgg diiné ku bëgg mbokk fa deug yalla yar bi ko yalla yar ñun ñepp mom lañ ko xamé tedd nga ko yalla defal ñun ñepp loolu nga xamé alalam ak jotam ak masul ga masu ta ci tayal ci diiné ji masu ci tayal ci mbokk gi kon deug bo tawate ñew fi yalla na yalla gëna yok sa wër gëna yok sa jamm ñoddi so fan nak yalla na yalla ñoddi fan wi nga dund ba fekk sa ñariñ njabot yépp ci barké baye lay baye amar mak ñi fi tew baye libas baye baye ak mudulay jere ngeen jëf yalla na yalla fay leen sangay jere ngeen jëf yalla na yalla fay leen do len jamm waye ñuy gëreum khassatan salif ak soxnam fa deug yalla ay jambar lañu li yombul ci amerique waye sa yu ko fi soxla fi wala ci keur ablay mu dem senegal ko japp waye fa deug yalla jagle bu len yalla jagle la motax lo len man rek ci gëna taxaw taxaw len do len keur ci muk yok rek ngeen gëna am waaw yok rek ak tedda nga rek ak barke rek man na metti da waye du ñaaw waaw man na metti wa señ bëggu mu neena xamna ci dara wa bu yi ku koy jëf gis nga amna xesta bo xamantene mom mi man na at ñaar at ci gina wala ñet hommage bi fu mujjé ma teud rek gën te ñew kërëm ñew kër gi fekk mu ko tara waye fekk Seyna Issa fa tay taxu Seydina mu joon Mam Babacar yi Mam Karim jogé won Sénégal man lañ tafit ci kër gi ma dal di ñew ci kër gi daay gaay nga tok daayer mané wa lu xaw ci gëri ana bagage sëriñ bi am luma wax ci gënte gi mané ko andal sangam mu am luma wax mané ko lutax mu né mag ji ñoo ñew jëlé ko fi man ti ma xam lima xam mom mu xam limu xam kër bu ñuy tuddé yalla ak gundu tuddé yalla du bokk ba yobal xéyal place bu ñuy tuddé yalla limoko sax suba nit ku alcorane ne ci yow ak nit ku alcorane neewul ci am du ñu bokk li tax wéru koor gën ci wéri alcorane tax kon nak non la tur yalla mel salif yakam ñu ngi leen ñaanal yalla yalla fay leen jigen ñu tedd ñi nga xamanteni di soxna yi
taxawu fi bobu legi nelawuñu lekkuñu nanuñu ñun dañu baye bañu lekk ba paré ci lepp ñuy door dañ di ñu tuddi yalla na yalla fay leen doli teranga ngeerum daayere be mbokk yeek njabur gep ñu ko tek ci loxo l'imam président yalla nako yalla fay señ jaga yassine tv ak jamalay tv aduna lepp ñuy suivre ndax ñom niko baye amal waxe legi yalla na yalla fay leen te gëna yokk moy aduna concurrence la aduna nit sabihu yalla neena xëccu leen te yi dañ ci wara def ndax ñeneen ni sanu yeneen morom yi ne Senegal di gis di gëna am progress ci diina ji di yok seeni projet di yok seeni télé di yok seeni radio ndax lu bax rek kon nak li ngeen di def te ken amul wëjje amul problème amul dara fuk nekkon amul ben problème ndax aduna fofu la toll da ngay dem ci xew fuk nit taxaw di filmer ku ne yof téléphone def direct tak yoonu ken neewul ci kan kon nak li diina ji antal lu upp li war nañ mëna am télé cambérien am télé ngor am télé yof am télé jander am télé dakar am radio am lepp fofu la adul tollu kon deug yalla na yalla fay leen gaay li ciona bo len ci daj ak sen moy yo len ci def yalla na yalla gën ko ful kep ku son ci diine dal yalla na yalla fay yalla na yalla deppale xol yi yalla na yalla do len ngeureum ak dimbal di jéggol ñepp defa timis jox na ñu jox l'imam Moussa Nika duñu doora julli bismillahirrahmanirrahim ginaaw bi sante yalla du seen na imam alayhi salatu wa sallam ñal julli bo yalla te yalla da fay jéggu leer amin mo sant doy sa won ba won ci dawon am sayyidna isa rawla ak ci bokku mo wara kam ci sama mam sayyidna ma dox am sayyidna babka ak mbolim ahlu bayti sayyidina al-imam lay gi ci illa yene yep mbolim saaba yi ñu ñaan leer gog mu wacc suñu khalifa mam dudu makhtar yalla nako fi yalla gëna yagal gën ko wëral gën ko jammal gën ko téral yok ay mayam ci zahir ak ci batin ñu ñaan leer roy wacc mbolim ahlu bayti sayyidina al-imam lay gi ci kaw suuf yep fep fuñu manti nek ak lu manti xew ak mbollem saabu sayidina limamullah yep ak ci aduna bi yep ñuy jël ziar bobu diko tek ci suñu loxo kilifa suñu ay sang di len ñaanal yalla yalla guddal sen fan yok sen am am ak sen man man ndax te sen and ak ñun dafa musa rafet donc ñu ngi len ñaan yalla yalla gën len degeural naka nonu ñukay jël diko jébal suñu baye yi nga xamantene ñom lañu andal baye amar ñukay wax welcome back namon nañu la te contane nañ torop timit biñ la gisé parce que dafa am ben wax bu moy deug serigne cheikh mbake diko wax muni amna gan go xamanteni ni bu ñëwé da ngay yakamti mu dem way amna gan go xamanteni ni bu ñëwé do yakamti mu dem te mom mom ci la bok way yow itam ci nga bok donc ñu ngi lay dalal bu baax di ñaan yalla mu gëna guddal sa fan yok sa wër ci baaxu mam bay lay alay salam ñaan gog mom lañuy rogolat ci mag ñi fi nek ñepp suñu ay bay suñu ay ndijay ba ci ki gëna tuuti ñukay ñaanal taala itam paparan aussi timi ñukay sant diko gëreum diko ñaanal yalla mu gëna guddal fanam yok xam xam bi ak man man bi may ka xaaliss bu bari ci baaxu mam bay lay alay salam ah di gëreum itam suñu ay jigen ni ko paparan waxe wax deug yalla lu ñuy def lu rafet lu nek rek ñom la ñom ño ci nek sa su ne japp ci def ci luñ ci am ak luñ ci amul donc yalla na yalla gëna leen deugural ci baaxu mam bay lay ñuy sante yalla bu baax ci dogalam moy lim ñu teunk ci li ni yakarna li ñu muy def lo ci biru sum tabaski mo ñu won am lu ko gën dañuy ñaan yalla lepp luñ fi def rek yalla na doon yiw ñu amone rek ben communiqué bo xamanteni bëggoon nañ ko jallale te yakarna moment bi moy moment bu opportun bi moy moment bi nga xamanteni nit ñi nek nañ fi pour message bi ñom ñep ñu manké dégg ci jour correct bi passé amna message bu ñu jallale won ci ben liguey bo xamanteni ni daayar Columbus ci la nekkon muy liguey bu yag lol bo xamanteni lu jitu ñun ñuy nek ci position bi la mu jëm ci walum azaka ñu tek ñu ci position bo xamanteni ni dañu war di diiso ak nit ñi pour li ñi def di gëna jëm kanam naka nonu ci la ñu doon yëkëte suñu téléphone kenn ku ne ñu lay wo di la laaj nan nga gisee daayara bi biñ ci nekké ba légui lan nga yaakar ni mi ngi dox luñ wara yok lan nga yaakar ni doxul luñ wara changer lepp rek pour ñu mëna and liggéey parce que buñ la jittalé faaw ngay diisok ñi nga xamanteni ño la jittal ci liggéey bobu ñu nekkon ci mbirum azaka bi ci ba ci lañ taxawalon ben programme di fexé naka lañuy def ba daayira bi yépp di bolé sen zakat parce que yaakar na non lañu ko sayna l'imam alayhi salam santé parce que jariñam fofu lay gëna bari wé te li su doon suñu mbébét rek moy zakat bi dajé mëna am jariñ wayé dañ ni Columbus la waye amna commission culturelle bu Allah
bu ne Columbus Allah ñew Allah day nek presque 10 fois Columbus jotu ñu won waxtaan nak yaatu fofu ñun li ñu yor donc ci lool ci lañu waxtaan nak teunk ni ñun dañuy dem fekki len ci li nga xamanteni ñom lool lañuy liggéey parce que ñom mënu ñu taxaw lool ñun ñu day continuer ci len kon bu ñu défé lool rek anduñu ci li nga xamanteni moy li ñu seyna l'imam alayhi salam sante donc pour wax ni wa daaira bi yépp que ni dañuy bolé suñu ay dool suñu ay zakat and ak ñom ci liggéey bo nga xamanteni bu réussir rek ndamu diiné la xamna ni dinañ ñom dinañ ñëwaat ci benen jour ci suñu daaira yi ñu may leen daaira bobu ñu def exposition ci loolu gën ko expliquer nit ñi wax li ñuy def lal ak naka lañ koy défé bu ko défé ñëpp man ci adhérer insha Allah taala loolu mo nekkon li nga xamanteni bëggon naka jallal tay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ko ñu yaangi fa ak ñu ikhlas ñu xatu fa ak ñu ñu xalifa bi am jabo